كما برama barama ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñaan yàlla mu defal leen jàmm waaye tam yàlla defal ñu jàmm ci barki Mawlana Cheikh al Islam mbokk yi ñi ngi dellu siwaat ak yéen ci suñu dars bi nga xamante ne ñu ngi koy def ci téere Mawlana Cheikh al Islam bii di Seyrul Qalb tey nag ñi fas yéene def suñu juróom-benneelu fukk ak juróomeelu tomb baay mi ngi naan وعنيك خير العالمين وصيلتي مني لي لدى اليوم الرهيب نوالا. You the best man. I have your nostalgia. Thanks to you, blessings will come to me on the day of the last judgment. Vous, le meilleur homme, j'ai votre nostalgie. Grâce à vous, des bénédictions me parviendront le jour du jugement dernier. mbokk yi Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim Ñas mu ne wa'nika dana ma namm la xayral aalamina yow mi nga xamante ne yaa gën ci mbindeef yi wasilati yow mi nga xamante ne yaay sama jokk waaye jëm ci yàlla yow yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ni lii amal nga ma tax nga ma am ladal yawmi rahibi ca bés bu raglu ba te mooy bés penc nawaala ay may mbokki saaxibul faydati ibrahimiya barham ibnu abdullah mu ne dinaa la nammkat yow yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yow mi nga xamante ne yaa gën ci mindeef yow mi nga xam ne tax nga bés penc bés ba raglu ba man baay ma am loo xamante ne foo ko natt rek romb na moo xam ci tabe la moo xam ci mbaax la moo xam ci taxaw la yàlla wooma samay taalibe bootu sama ginnaaw ñun ñëpp ñi ànd dugg aljana yooyu yëpp bu ma ko amee maa ngi ko amee ci sa bunt yow yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam baay wax ñu ne yàlla dafa wax ci Alxuraan ne yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim aaya bi dafa ne bés penc bés la boo xamante ne man yàlla dinaa woo ay xeet wala xeet bu ne ci seen turu njiit day mel ni buñ ne Mawlana Cheikh al Islam baay jóg taxaw taalibe yëpp bootu ci ginnaawam kon yàlla nañu yàlla may ñu bokk ci taalibe yi nga xamante ne buñ ñëwee baay dinañ jóg taxaw dama ciy joxe misaal xam nga tey dangay gis benn fonctionnaire u état dañuy xëy rek gis ni fal nañ ko poste bu kawe nit ñi foog ni dafa yombut de parce que li nit ñi xamut mooy nit ki balaa ñu koy jox poste yooyu en général dañuy def ci moom enquête xool ndax waa ji ku sell la ndax waa ji ku jub la ndax waa ji takkul ci dara ba yooyu yëpp leer ñi indil président enquête bi président soo koy fal poste boobu buñ ko falee poste boobu nag day tax mu am passeport diplomatique day tax bu président waree tukki mel ni jóge Sénégal jëm fi nga xamante ne mooy États-Unis waa ji day génn këram ànd ak saagam yor passeport diplomatique am escorte jël si ko kenn du xool ay bagage am ñu yóbbu ko aéroport kenn du laal ay bagage am du jaar ambassade du wut visa du dem fenn day ñëw rek dugg ci biir avion présidentiel ànd ak président ñu jóge Sénégal wàcc États-Unis ñi génn dem ci hôtel bi ñu jëm nga gis ni waa ji benn coono fekk ko ci tukki bi lépp a yomb waaye li ko waral ke mu àndal mooy président de la république waa jooju ci bànneex boobu lay nekk diplomate boobu ba keroog nag ngay gis ni moom def na lu mu war a def amaana dafa dugg ci corruption amaana am na loo xamante ne daal àndut ak njub bu nekk ci biir état mu xëy nag nombal tànk yañ ko joxoon te ñu naan ko immunité diplomatique
ñu sumbi ko bam set wecc génnee ko foofu dem atte ko kon da ngay gis ni ñaar la benn bu mooy da ngay jub ginnaaw bi nga yeggee foofu nga sax ci njub am lépp loo bëgg wala nga duggul sa yoon newul ñi génneewaat la rek léegi itam ñun taalibi Mawlana Cheikh al Islam yi même bi la rek yow da ngay ñëw nga ni bàyyi nga bëgg bàyyi mooy sa sëriñ nga jël wirdu tijaan nga respecté ko nga dem ba ci kanam nga jël tarbiyu nga xam sa boroom nga daal di bokk nag ci cercle Mawlana Cheikh al Islam nga xamante ne fuy yenent bi sallallahu alayhi wasallam ni baay bu baay jógee taxaw yow yaa ngi taxaw ci ginnaawam lu baay di def yaa ngi ànd ak moom mu neex lool nga am sa protection am li ñu naan immunité diplomatique benn malaaka di xool say bagage kenn du jéem a xam ci loone ndax bàyyi nga àndal waaye nag bu ñu fàtte suñu maam aadama loolu itam loolu la amoon ba ñu dugal ko biir aljana waaye mu def la ko yàlla tere mooy mu lekk pomba te ba mu ko lekkee ñi génnee ko aljana yow itam taalibi baay bi noonu ngay nekkee ak baay lépp neex nga am sa immunité diplomatique ba bés ba ngay def la nga xamante ne dëppoo wut ak la la bàyyi santoon ñi xëy yow itam ñi génneewaat la rek génnee la ba nga set wecc kon nañu moytandiku loolu la aaya bi ne yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim bés penc bés la boo xamante ne xeet bu ne dañ leen di woo ci seen turu njiit bu ñu wooyee seen njiit rek duñu xool kenn seeni bagage waaye nag yow yaay góorgóorlu ba bokk ci sa délégation njiit bi nga respecté li nga xamante ne moom la sant boo ko defee incha allah doo am benn souci yàlla nañu yàlla garanti loolu wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin jërë ngeen jëf